ñëwal. man ñaareel laa. waaw. damay sëy maa ngi sama kër jëkkër nag sama wujju ñoo bokk kër. waaw. c'est juste que suñu kër fi ma nekk. waaw. sama goro ak sama njëkk yëpp sama wujju lañ far. waaw. du kenn ko ci far ak man. waaw. léegi man sama jëkkër moo ma takk indi ma fa xam nga waruma lijjanti kenn. xanaa ñoom bëgguñu woon sëy bi avant ngay ñëw. bëggoon nañ sëy bi kenn bi dem ba ci digg bi. ak sama jëkkër am na ñaareel yoo xam ne dañoo dem man maay ñetteel. yow daal à part aawo bi nga xam ne xanaa aawo bi mbokkam la. aawo bi du mbokkam loolu sax mais comme ça ñoo bokk sant yi moom sama goro ñoo bokk sant mais duñu ay mbokk. d'accord mais aawo bi daal moom lañ jox bopp léegi yéen daal ku ñëw rek doo toog ku ñëw rek génnaat kër gi. à part aawo comme ça ni dépense bi dafa xawoon a manqué. kooka la. man boobu sama borom kër. waaw. dépense am dafa manqué maanaam matul te man liggéeyuma. waaw. léegi ma waxtaanee ak moom ne ko damaa bëgg nga yokkal ma tuuti dépense parce que man liggéeyuma te kër gi xaw na bari nit. mu ma waa xaaral ma waxtaan ak sa nawle. waaw. léegi mu waxee sama beneen nawle bi na ko dépense bi loolu doy na gannaaw des fois dañuy jëndal jën duñu jëndal yàpp doy na bu yokk dépense bi. d'accord sa jëkkër moom lu mu wax ci situation bi ngay dund ci biir kër gi ma chérie. après man bi ma sonnee dama demoon suñu kër. dangaa dem toog seen kër tuuti waa réfléchir. dama dem toog suñu kër. waaw fa un mois. waaw. après sama jëkkër jël si ma. waaw. mais toog naa fa un mois du appel du dara parce que nee na man damaa gedd dem. merci Ousmane pour l'abonnement Oussou ma chérie Oussou mon chéri yow yaa jël abonnement bi noonu waa ñëwal ma chérie. allo. parce que nee na moom du ma woo parce que man damay dem waxuma ko maa ngi dem wéyewuma ci ndigalam. waaw cela veut dire yow yaa ngi seen kër merci Khady. nekkuma suñu kër de bi ma nekkee suñu kër. waaw. def na man wéyewuma ci ay ndigalam parce que man damaa dem te tàgguwuma ko. waaw kon moom du ma jël. léegi ñu ma toog fa un mois suñu kër du lu ma yónnee du dara loo xam ne yónnee na ma pour sama ravitaillement wala loo xam ne tey war na ci diggante jëkkër ak jabar. waaw yow lan moo tax nga jékki-jékki rek dem toog seen kër ma chérie c'est ça que je comprends pas en fait. parce que lii problème bi mooy sama jëkkër à chaque fois da jël sama aaw di ko teg sama kaw. benn un jour tëdd nañ ba guddi maa booba avant boobu maa ngi yor boutique. bu ma nee daa sàcc ay de ndax sinon ma dugg ci téléphone bi. allo. kaaba rëcc nañu nag kaabaa ñu rëcc nii. ay boo ma nee sa jëkkër dalaa bàyyi ci yow mi ñaareel dem fekk ji aawo bi ci téléphone bi lay dugg. non loolu mënuma kaa dugg lan yii am na ko ma fi waxoon loolu de. aawo yi tamit ñu ngi dese nañu ay ngalaju de aawa laa nag moo tax ci aawa yi laa far maa tey allo. Allô, Emis. waa. Comment tu vas? kooku kan la. Bah, moi, je t'appelle depuis Paris. boobu waa bu neex waa. Merci beaucoup. baax na daal. En fait, moi, j'ai un problème. Wow. Bon, j'ai plusieurs copines. Mais sauf que, récemment, j'ai eu une copine. Mais même, je comprends pas là. Elle, son problème, c'est que elle n'est pas sénégalaise, tu vois. nu may rester concentré voix yu neex yi nee naa leen bu ñu yéeg sama live ñuy insister di yéeg garaaw kii li may wax yëpp dégguma ko man voix bi dong laay dégg mais garaaw li may wax dégguma ko de mais voix bi laa dégg instant yi merci Babs waa ñëwal sama xarit lu xew. Bon, elle n'est pas sénégalaise, tu vois. Ouais. Mais ça fait à peu près 6 mois, et tout. Bon, les 2 mois, c'était tranquille, des discussions, des trucs comme ça. Bon, fin au deuxième mois, nous disait, première fois. Bon, on a fait le truc. Deuxième fois, au bout de 2 semaines après, on s'est revus. Ouais.
pareil, on a refait le truc. Sauf que moi, mon problème, c'est que... Bon, elle n'est pas sénégalaise. Mon problème, c'est que la meuf, doit tout, tu vois. Ouais. Donc, ma question, ça me taraudait la tête et tout. J'ai discuté avec elle. On peut avoir une belle voix comme ça. Tu vas te rendre. Sama xarit non baal ma non wàccal non voix yi mënuma ko supporter je peux pas non je peux pas day yëngal samay jaaj baal ma seen non maa la wàccee bu ma woowaat s'il te plaît non yow sa voix bi c'est trop neex hein oh my god hein pourquoi ngay woote sama live heure bii di ma tojal yow xam nga ne nit ñi dañ may capture nga may def yi pourquoi yam nañu nokka neex voix cott xoonu li sarab li waaw baax na daal bii voix yàlla baax na yàlla baax na waaye ma woon leen sañse bi yàlla baax na lii laa sañse man nag li ma gën a neex sama yaram mooy samay longues jambes j'ai de très belles jambes yéen samay tànk rek j'ai de très très belles jambes ak taille bu soft bi mais ginnaaw gi nag da ngeen ko gis mais daa gàtt torop quoi ginnaaw gi dafa gàtt un peu quoi yaa ngi compte moo tax ma xaw koo dagg soloon naa benn o boo xam ne daa daggatoo fii o bi di ngeen ko gis ci sama vidéo déggal kii naan tourné wu ma caga yi ngeen doon tourné wu ma benn o bu gàtt crop top laa soloon di ngeen ko gis ci sama vidéo yi benn o crop top Tidiane dafa dem ak papa ji xam naa léegi ñu ñëw nii papa ji plage crop top laa soloon xam nga moo ànd ak jupe bi ndax man comme j'ai le ventre plat j'aime bien exhiber xam nga mon ventre parce que waaw man j'aime plaire je suis sexy je le sais j'aime plaire j'aime quand on me voit on se dit wow qu'elle est sexy qu'elle est belle qu'elle est bonne cette fille yaa ngi compte loolu daf may neex parce que j'aime bien mu ngi noonu léegi mes bébés problème bi mooy dama soloon benn o man bugguma sol dara samay ween di feeñ je déteste ça man loolu dama bugguma ko léegi o bi dama ko sol nii affaire bi xaw a koppati tuuti xaw a feeñal samay ween ma ne ko yii lii de bu ma ko solee ci live bi ba ñu capture ma yenn saa yi xam nga damay xaw a ëppal damay fàtte ni ci live laa nekk ndax damay maamu ne fasu course ma ne ko imaginer rek may wax fàtte ne sama o bi wàcc na parce que o bi day am tendance di wàcc o bi wàcc rek sama ween yépp nekk ci biti buñ ma capturer fu ma jëm moo tax man mun naa sol lu gàtt mun naa sol ay suutaat yooyu suufes bëgg a juma mais ay ween moom o bi di ngeen ko gis suba bu ma publier sama vidéo bi incha allah di ngeen gis o bi ma sol bokkut ak bi moo tax bàyyi leen rek fa la nit ñi di capturer ak fañ lay publier doo si sax rendre compte mu ngi noonu may bébé fii laa yemale waxtaan damaa sonn je suis fatiguée allez nañ fay ba suba ñi may woo sarax leen ma yéen ñi nga xam ne nag dangeen may woo kii nee na kii la mu bind ni attends qu'est-ce que tu as dit toi wala dañ laa yóbbu ardo xam naa dañ laa yóbbu ardo de dañ laa yóbbu ardo mais bébé mu ngi noonu sa taille bi macha allah merci beaucoup nee na lan Naomi Campbell non Naomi Campbell non Naomi elle est très belle moi aussi je suis très belle macha allah am na ñu ma dàq am na ñu ko dàq voilà ku rafet rek am na ñu la dàq ku ñaaw it am na ñu la gën a ñaaw kon nag ku nekk wóolul sa bopp jigéen da ngay wóolu sa bopp boobu kii rek laay tëjee live bi jigéen da ngay wóolu sa bopp man nee naa leen bu fekkoon sénégalaise laay sëyal merci Ousmane bu ma doon sëy ak sénégalaise bi bëgg jigéen bu am forme dama ne leen barki salaatul fatiha bu benn jour bu ma leen wanee sama yaay wan leen sama famille di ngeen xam ne bu ma bàyyee sama bopp rek defuma sport defuma dara toog di lekk ak naan rek di ngeen gis duma pataa mais di ngeen gis forme bu rafet taat yu rëy laay am taat yu rëy mais man maa bëggul loolu j'aime pas man sama jëkkër c'est rare nga gis tubaab boo xam ne day gis ku am yaram tubaab bu bëgg ko am yaram c'est très rare
man sama jëkkër loo gën a sew rek bëgg na man nii ma mel nii sama jëkkër daf ko bëgg te en plus man aussi sew moo ma jàpp man pataa jàpp ma man sew moo ma jàpp man lu ma gën a sew rek gën na maa neex sama yére yi nga xam ne xaw ma kañ ba tey maa ngi koy sol boobu marié gu ma sax barki salaatul fatiha yére yoo xam ne boobu marié gu ma maa ngi woon Dakar ba tey yére yi maa ngi koy sol barki alxuraanu karim te ëpp ma dafa ma jot net moo tax may rey sama bopp ci sport bi gis nga góor boo bëggee mu nob la ba mu xalaat ne bu la perdre caaf xam ni mu bëgg nga mel noonu ngay mel waxuma nag góor yooyu nga xam dañ lay pousser à l'excès di la defloo yu doyee di yooyu góor yoo xam dañ bu fekkee yow sa yaram buggoo munoo am yaram naturellement ñu lay jëlloo ay produits ba nga yàq sa santé waxuma loolu na affaire yi na naturel gis nga jigéen boo defaree sa bopp nekk ci mariage teewul macha allah nga defar sa bopp man nee naa leen am naa doom gis nga def naa benn vidéo boo taasu boobu nga bari mbokk ci say neexu beñee ko gën aw ma fi mbokk aw ma fi xarit sama beñee ma xaw ma lan taasu boobu ma def noonu ba may def taasu boobu xoolal Tidiane 2 mois la amoon xaw ma 3 mois gis nga sama biir bi delluwaat ndax man dama accoucher rek ñu césarienne nag affaire bi day doy waar mais man dama accoucher rek barki alxuraan karim génn laa jënd génn dama wàcc sama lal accouchement ba pare dama ko doon nëbbu waa kii bi loolu nag ñu bëri dañ naan baaxul mais man ragaluma loolu génn laa doon jënd dama wàcce si ba ma demee sangu ba pare ñëw toog sama lalu accouchement génn laa jël dama ko yóbbaale woon parce que dama ko préparé takk sama biir bi dama takk sama biir bi gis nga ba may génn maternité déjà sama biir bi dellu woon na macha allah mais yéen problème bi mooy da ngeen xamul dara mais mooy déjà boo accouché boo ëmbee nit ñi dañ la naan lekkal pour doom man noonu laa doon def début bi di lekk ma commencé di jël poids ma dem sama jëkkër naan ma yaa ngi jël poids lijjantiwu ma ko ndax damaa dëgër bul nag sama tungee wow ma dem médecin bi ne ma boo continuer nii doomu lële ngay jël doomu 5 kilos mën nga ko fee andi ma ne ko pardon doomu 5 kilos bu génnee sama aan ak ban góor moo may satisfaire ti ku may jox neex ca laa wàññi ba mu set ba ma sama kii ba ma gisaatee dafa waaru ne ma kon perdre nga ma ne ko damaa dëgër bopp waaye boo ma tiitalee rek ma xam ne lépp dëgg la billaay dama accouché sama bii bi dellu musique boobu ma def noonu ak sama lentille yi ngeen gis mooy tenue bu verte boobu vidéo bi y'a 3 jours xaw ma laa ko publier di fecc noonu 3 mois la Tidiane amoon xaw ma 2 mois wala 3 mois sama bii bi delluwaat noonu bu ngeen accoucher aussi def leen attention lekk gu bëri da lay funkiloo boo accoucher boo amee doom da ngay gaaw a jël poids ba pare boo deful attention mooy ndëxata yooyu moo tax ñu bëri dañuy am doom rek seen jëkkër dootu leen nobati ñuy laajte lu xew dootoo attiré ti sexuellement parlant sa jëkkër parce que tout simplement li mu daan gis si yow ak li muy gis léegi ba pare doo am temps il faut nga boo amee doom pour nga am organisation dëgg pour nga mën a xalaat sa bopp man dama am doom rek bàyyiwuma sama bopp tey laa gën a cekkati bu ma demee plage boo ma gisoon plage ak sama 2 pièces rek ma élancé rek sama yaram fenn amul tache macha allah fépp maase may dox di jaagare rek fu ma tourné nit ñi xool ma sama jëkkër day am fierté di ànd ak man pourquoi parce que xam na ne bàyyiwuma sama bopp fu xaritam yi dem ak seeni lële fu xaritam yi dem ak seeni jabar teewul am naa liir bu ma war a toppatoo waaye dama toppatoowaale sama bopp bu ku ma gis naw ma ba moom ci boppam bu gisee ne sama jabar ji kat naa ko toppatoo man it dama koy toppatoo nañ wax lépp nag yow it dangay toppatoo sa jëkkër waaye del xalaat sa bopp jigéen dangay xalaat sa sëy de temps en temps xalaatal sa bopp focusal ci sa bopp toppatoo sa bopp mën sa bopp ba góor gu la gis ci biti da lay bëgg noonu la jigéen nga même boo nekkee ci sëy dangaa war a attirante dangaa war a sexy noonu la sa góor gis la bëgg la am sa envie fu mu tollu am sa envie malgré que am nga 5 doom malgré que am nga 10 doom bon damay duul mais même boo amee nii doom ñaata doom nga mënti am on s'en fout nga divorcé ou pas nga nekk ci sëy ou pas jigéen da ngay bëgg sa bopp man ku ma gis bëgg ma parce que damaa sexy nag bàyyiwuma sama bopp jigéen ñi xoolaat leen seen waaw xoolaat leen seen bopp def leen sport dafa baax sportal yenn saa yi nga am yaram sax même bu dee sa jëkkër dafa bëgg nga am yaram mais gis nga boo sportee
sa yaram bi day dëgër du ndoxe te bu dëgëree noonu day sexy day rafet loo sol mu tegu mu teng gis ngeen Tidiane egsi na nouvelle c'est belle loo sol mu tegu jigéen ñi bëgg leen seen bopp bu ko defee góor ñi duñ leen bàyyi de même buy dem di takk 10 jabar bu takkee 10 jabar it yaa ko ciy gënal ku ci gën a bëgg boppam mën kaw lal bi même boo mënul togg mënoo leen gis nga kaw lal bi boo ko mënee ba pare mel na nga war a mel góor du la bàyyi de góor bu la bàyyi dina ma jaaxal de nga mën kaw lal bi bëgg sa bopp set si sa bopp mën toppatoo sa borom kër ba pare sexy si sa bopp foo génn foo tourné ñëpp tourné di xool kii ku mu doon sa borom kër bu la bàyyee ñëwal nee ma miis loo ma sa wax da ngay duul ok di wan di kii de na di lan wan na baat man moom duma wan na baat wax dëgg yaa man moom loolooy sama cat man moom du ma xulloo waaye man pataaral mooy sama problème damay jàpp naa la mere ay at duma la tudd yooyu laay def man waaye bu ñu juboowee nag dinaa la récompenser ndax dinaa la wan ne waaw meroo woon nañ waaye xooñoon nga waaye xooñoon naa te booboo dàqan yenn saa damay provoqué sax sama jëkkër di xulloo yooyu pour bu ko defee bu ñu ñëwaatee di nekkalaat ko ci juboo moo dàq ci xulloo te boo juboowee nag nga war a laalante loolu suba lañ ciy wax boo waree laalante ci juboo ji loolu est-ce duma ci def astuce non bàyyi ma tàppaas sama jëkkër xulloog moom ba pare après bu ma jubóowee ak moom ba def li ma xalaat sama bopp bi après ma ñëw nettali leen xam nga maa mën a duur te yéen sama xarit ngeen dañuy nettalante waaw kay dañuy nàmpalante yu rox si di wax dañuy nàmpalante waa na neex ay tamit bébé kontaan naa ci yéen di leen jox dig daje demain samedi xam naa dinañ live incha allah maa ngi xaar xool maa ngi xool daal je me tâte je vais voir le samedi peut-être on fera en live bu ngeen ma gisee mooy loolu bu ngeen ma gisul aussi en tout cas vendredi dinaa leen ko confirmer merci à tout le monde Khady Dambal nous Nonam Étoile yéen ñëpp sama chérie yi nuyu naa leen sama modératrice yi remercier naa leen bu baax seen liggéey dafa métti ñi fi nekkoon début ba fin aussi je vous remercie mes bébés 9 millions 5 bëggoon naa 10 millions mais bon c'est pas grave tapotage yi dafa métti en tout cas merci pour diwo bi dinaa leen ko wax li may diwoo et tout yépp suba parce que Tidiane dafa war a lekk ñëw na ba pare maag papa ji dañoo war a laalante après dañoo war a laalante lu am jom oh j'ai trop hâte nag en plus su ma xamee ne dañ koy def rek sama damay sawar gisoo tey di ma kontaanee nii affaire dafa neex nag dafa neex merci beaucoup mes bébés à demain inchallah ñu dajewaat fi rek daal di wàccewaat TikTok bi ay cas yu doya waar merci ñu